salaamaaleykum wa rahmatullah. La Fallou Tine waxoon rek laay leen di tënkal ci mbirum Donald Trump moom wala président Amérique bu mu mën a doon baaxul bonut xam nga loolu la Fallou Tine waxoon man daal baaxuma bonum boo bëggee dem Maison Blanche day mel ni nga bëgg a dem kaso woo mbooloo di waajal jéye boo xam ne ñëpp ci jàpp. politique Amérique kenn mënu koo def te amuloo ay soutien financier muy principalement nag AIPAC bi ak ñi nga xam ne dinaa la leen tafal nii. Edelson ñoom maanaam ñaari campagne yu Trump yëpp bu ci ne def nañ ci $100 millions. jëkkër ji dafa gaañu waaye soxna see fi des fi mu toll nii ak yeneen nit yoo xam ne noonu la seen mbir di doxee ak le candidat que ça soit un candidat démocrate wala républicain ñoo yem comme lu mel ni CFR nga xam ne ci trilatéral bi la am na ñoo xam ne ñoom candidat yëpp la ñuy financer buñ paree nag maanaam dañuy am ay éléments yoo xam ne dañuy xëy Maison Blanche donc yow say dossier ci sa table saa boo xëyee guerre lay nekk ba ngay tëddi. moom la Harry Truman doon wax finalement du Maison Blanche prison blanche la. kii nga xam ne Trump da koo dàq te ñoom ñaar ñu doon liggéey ci première guerre bi fukki fan ak ñaar yu jëkk ya daf ko maanaam ci élément wu yahud yi la ak ni mu ko doon xelaleeg pour mu songu Iran ak nangam bi mu songee song bu njëkk ba nee nañu Turquie yi la renseigné ne leen dinaa def ay frappe barab sangam ak sangam ak sangam lu fa gaa yi baax la nañ ko jël. Iraniens yi jot information bi ci Turquie yi roñ seeni bagage ak seen mbooloo dem boo gisee frappe américain yu njëkk yëpp presque defuñu ay victimes. après yahud yi ils ont compris le scénario xam nañ ne kii da leen di fonto parce que nag man moom nekkatu sama xarit bon na trop mais c'est pas un va-t-en-guerre boo xoolee coow li mu ëpp jëf ji te Amérique it am mbër mu màgget la fi mu toll nii maanaam li mu yor ci ngànnaay yor ko ci ay munitions mën a xeex du pour lu yàgg bu dee pour Iran moom ñoom ay quelques semaines la ñuy wax. Iran nee na jekk na ci xeex ñaari at yu tojut. Amérique opinion publique bi tamit même su fekkente ne liy xew ci biir ñenn ñi xam nañ ko ñi ci des xamuñu ko mais guerre intéressé wu leen jëluñu seen doom yi yóbbu leen armée pour ñuy dem ci réewi jàmbur dafa faatu. dafa nekk phénomène boo xam ne depuis presque guerru Vietnam bi dafa traumatiser américains yi donc ñoom bugguñu ko ñoom seen yitte ak seen bëgg-bëgg jàmm la loolu moo tax ñu voteel Trump parce que bokkoon na ci promesse de campagne am yi ni bu ñëwee ay yëpp da koy fay te it li nii amuñu objectif de guerre maanaam li ñu dóor Iran yi bàyyi ñoom seen réunion yi ñu def ak waxtaan yi ak lépp maanaam jëmuñu fenn mi ngi mel ni rek ngay bëri ji bëggoo daanu bëggoo match nul kenn xamul lan nga bëgg ci gàttal loolu daal ci la ne maanaam day taf yëngal fii coow rey naa diw wax naa lii nangam parce que dafa am warteefu ñi nga xam ne ñoo ko doon financé muy yahud yi mu defal leen seenu bëgg te yahud yi am nañu arme nucléaire ne Iran du ko am. Iran sax mi ñuy coow saa su ne xamee ni miy wàccub liggéey waxoon na ne arme nucléaire baaxul te fatwa boobu Khomeini moo ko jukkoon a def mu yeesalaat ko kon ñoom nekkuñ ci taxawaayu wut ko waaye foofu la yahud yi taxaw ngir fas yéene Amérique songu leen. boo gisee nag ñu jàpp ne Amérique Israël da koy dimbali ko
nangam ak nangam. Israël ña fa ne yor alal ak ña ne Amérique yor alal ñëpp ñi ci ëpp ay yahud lañu te yahud surtout sioniste day nekk israélien avant muy nekk leneen, avant muy nekk américain, avant muy nekk français, avant muy nekk chinois, avant muy nekk japonais, portugais. Yahudiyam lay jiital. C'est ça la différence. Donc da ngay gis ay nit ñu nekk Amérique yor nationalité américaine nga defe ne ay américain lañu, la jiitu ci seen xol mooy seen pas-pas. léegi nag ñun ñi nga xam ne ñoo jege Iran, sunu dëkk yi li ci xew mitti na, ndax nag ñoom danañu seetaat seen doxin ala kulli xaal, danañ ko seetaat, danañu seetaat la ñu tëgg ak Amérique ak la ñu waxtaanee ak ñoom. ndax bu jëkk jege Amérique kaaraange la, léegi day mel ni yëf yi dafay bëgg a soppiku. loolu alquran di wax wa tilkal ayaam nu daawiluha bayna naas. yëf yi dafay bëgg a soppiku ndax jege Amérique léegi bu fekkente ne ñoom dañu am ay base ci sam réew mu doonoon kaaraange bu jëkk, léegi mi ngi bëgg a doon fitna. te Iran niñ ko foogee woon ak nim taxawee bokkut. Iran li ñuy wax ci kaw ak li ñuy def ci suuf bokkul. dañuy waaj bu wér a wér ci suuf, ndax kat dóor yu jëkk ya bettoon na gaa yi, dóor yi tamit ak pas-pas bi ak taxawaay bii bettaat na gaa yi. li ci dolliku mooy faatu Xameni ak njabootam. xam na lam def moom mi bañ a jóge fi mu ne ba dee fekk ko ci. nit ña doon xiiroog ngaayoo démb ak bërki démb ñi ci ëpp joxante nañ loxo taxaw ne sunu réew mi kat lu mën a xew jàmm lay am. ndax yahud yi ñun nit ñu ñuul ñi, ñun jullit ñi principalement, bu ñuy wax politique ak géopolitique ak mbiru àddina li ci ëpp dañuy génne diine teg nee. loolu nag xawma lu tax, mais tubaab yi nga xam ne nit ñu ñoom même occidentaux yi nii rek mënuñu wax ci mbirum géopolitique indi Israël te duñu convoquer le messianisme. ñëwub Isa ibn Maryam, dajjal, eschatologie, yooyu day yoo xam ne dafa lëkkaloo ak géopolitique, mënoo ci dara. ñun nag alquran traité nañu lépp, wax nañu lépp, mais comme on reste superficiel, nax nañ ñu ba ñu jàpp ne mbiri àddina la, doo comprendre. pape bi nee na lii baaxut, dal na ci ñi kaw defkat yi, te américain la, te moom xam na ni américain la, te américain yi ñooy defkat yi. su dey si nee na lii baax na, ndax moom nee na Ben Salman ak Amérique danoo fas yéene jël nit ñi yóbbu leen ci àddina bu am jàmm, am xéewal, am nangam. Cheikh Muntaka xamoon ngeen ko bu yàgg ci bañ jullit ñi di dal ci kaw jullit ñi. waxoon na ko fi ci benn fatwa bu mu doon def ci bisub alquran ci jumaa ji, keroog moo jàng xatmu bi. yeesalaat na ko, ñaan na jàmm am ci biir jullit ñi ak àddina bi, ñaanal na waa Iran. kon position dafa leer, bëgg na jullit ñépp am jàmm. waaye nag Iran taxawaayam bii na ngeen xam ne yéene ji ci yahud yi am mooy dëbb ko ba mokk lu mbax ba dootul nekk ci kaw suuf. civilisation la boo xam ne maanaam àddina sax amoon nañ intérêt mu des, parce que c'est plus de 3000 ans d'histoire ci benn place. ay jàmbaar dëgg koy def. jërëjëf. li ma ciy dolli rek mooy boo gisee ñuy wax géopolitique, géographie ci la bokk, ndax day am rapport de force yoo xam ne ci wàllu géographie day handicapé kii may kii doole. détroit d'Ormuz bii nga xam ne moom la Iran tëj, maanaam nee nañu koo xam ne yow bëgg nga say bateau di jàll tranquille
mooy da ngay dagg say rapport diplomatique ak Amérique dàq seen ambassadeur ñu bàyyi la ngay jàll tànk te foofu tëj gi mu tëj musiba lay doon ci ñëpp ndax li ëpp ci énergie jóge fii foofu la jëm mën a jaar foofu tasaaroo ci àddina bi moo tax carburant bi yokku na fu ne denrée maanaam am na ci dëkk yoo xam ne dafa doublé carrément fii may wax ak yow donc fii ak fan yu néew nit lu mu doon jëndee ñaar dërëm mën na koo jëndee ñeenti dërëm wala juróomi dërëm am na ci dëkk yoo xam ne moom les prix ont doublé fii ci sunu zone bi ci golfe bi te loolu ci wàllu géopolitique avantage la boo xam ne ni àddina bi tëddee ak niñ bindoo moo ko may Iran gis nga yëf yi du lu yomb fi mu ne Amérique ak ñu bari doyal nañ ci li ñuy woote yëpp naan nañ waxtaan Iran tamit nekkul ndax woote woon nañ waxtaan bu njëkk mais liñ leen di doyee ñoom nekkuñ ci maanaam fi mu toll nii dañu toll ci ñoom wane ne ñoom dañu maar ci tapas bi daal moo tax daal jàmm daal ci la lépp xaj jàmm nag ci la lépp mooy ñiy wax nag waxu guerre mondiale ak wallahi guerre mondiale du neex engagé ndax buñ ko engagé rek lépp jeex ndax ngànnaay yi ne ci kaw suuf si mën naa yàq suuf si juróom fukki yoon ba ak lu topp ñëpp yem ci moo tax ngànnaay yi ñuy jëfandikoo niñ ciy doxee dofuñu de xam nañ ko de dañuy sóobante ci seen biir nii rek pour kenn ku ne wan sa morom fi sa doole toll ndax waxtaanaat tëggaat àddina ci lañ jëm mooy li ñuy wax un nouvel ordre mondial loolu nag day am ci fànn yëpp ci wàllu politique ci wàllu économie ci domaine yëpp Amérique Chine Russie Iran Israël xeeti dëkk yooyu yëpp fi mu toll nii kenn ku ne yaa ngi xeex ak sa morom ak yaa ngi koy roofi galgal noo ko mane waaw yombul de